yëpp ak tool yooyu yëpp ak kër yooyu yëpp ñu ngi ngeen fekk mooy seen cosaan mooy cosaan bi cosaan tool yooyu yëpp ndigal la mu sëñ Tuubaa digaloon nag maag sama mbokk yi fi nekkaloon dafa am bés dem njëriñ àndandoon waa Tuubaa ñi nga xam ne fi Tuubaa la nekkoon mu dëkk loolu fi waaye léegi juróom fukki at la bu demee ma ne dikk leen ñu ko dellu na su ngeen demee da ngeen wër ca xaali mi Tuubaa ya barab ñu ci mën a bokk wut barab ñu def ko mën a wut si barab bopp mu def ko ngeen di fa liggéeyee waxtu bu jumaa ji dikkee Tuubaa ngeen di si bàyyi ko ci barab yooyu di julli ci jumaa ja mu ko waxee nag booba fekk na man gor naa fii ndindi ab gii sëñ Moustapha Sama ma nga ne ko xanaa kii mu dafa am tawfeex moom di am barab ba noppi ñu ko mënoo googu li ngeen fekk mooy li ma gisaanam danaa def na ni mu waxoon dikk fii ànd fa taalibe yi ñuy béy bu baax liggéey yu baax fekk boo ma ko jaaree moom sëñ bi muy liggéey di yóbbu suñu addiya di ko jox mbay ndaa béy duñ ci laaj ci njaareem mu dikkee fii nag fekk na jumaa ji yi mu waxoon ne bu ngeen dëkkee foofee di ci bàyyi ko di fa liggéey ba jumaa ji Tuubaa gi dikkee ngeen di ci bàyyi ko ci barab yooyu di ci julli si fekk na boobu jumaa njaareem bi sax waxagu ci dara bu am nañ fa juróomi at gannaaw waxam ji sax mu santaane joojee ñu ko defee ba mu sotti soog nañ teg nañ ci yenn feet ginnaaw ndindi Abdou nag àll yi nga xam ne yéen a ko teg waaye ci laa jëm si nag mu santaane jumaa ji ñu ko liggéeyee ba mu sotti sëñ Isaa yénn bàyyi ngóor si toog maa ngi ngóor si boobu moo njiit la jumaa joojee ñu ko liggéeyee ba mu sotti foog nañ juróomi at ak juróomi yoon muy fukk tegal ci yenn feet muy fukk at ak yenn yàlla ci mujj nag mu santaane jumaa ji nag te waxoon na ko boobee jumaa jooju xam nañu santaane bi mu la ci santoon ndax jumaa ji itam ñu ko santaane bañ wax ko borom daal ne da ko bëgg fii fi Tuubaa wax borom daal nangal ko loolu mu bëggoon daal yebal si fekk daf ko ne bëgg naa fa Tuubaa jumaa joo xam ne damaa jaboote fii ak foofa mu ñu bàyyi ko ci Tuubaa mu ñu bàyyi ko dikk fii julli si jumaa ji ñi te mu ñu bàyyi ko dem Tuubaa di julli si yooyee mu bëgg na foofee jumaa gannaaw nag wutal ma liggéeykat boo xam ne dama koy taxawul mu liggéeyal ma ko bu baax ndax mu bañ maa nax muy architecte bi la ko yebal si fii mu ñëw gas fi penku jumaa ji tey wax mu war a mat fukki mètre foofu suuf sa yóbbu wét ko ne ko suuf si baax na loolu yebal si joxe ay plan yu bari seet bu ko yóbbu mu tànn bii nga xam ne mooy jumaa ji mais nag ngeen seet nag bu fi ngeen gis doj ngeen dem gas ko aju ferme ñu wut ko ba gis foofu yi ñuy wax ndokk fekk man nag maa ngi fi nit yi mu waxoon rek ci liggéey waaw rek fekk Ceerno si Fati nii moo nekk Daaru Muxti boobu mooy jiital lu mu liggéey ci loxoom la koy teg dikk Tuubaa ne fi nag ñu daal di seet ay doj yi kii waxoon ñu nag bu ñu ko gisee rek aju wut ñaan ferme ñu seet ba gis foofu ñu wax ndokk ñu bàyyi ko nit ñi ngi dem Tuubaa naka ma dikk Ceerno mu yëg sawar kaay seet ci doj yooyu waxam barab boogee ma dem fa dikk gis bu yaatu lool xam ca day indi su ko yebal nañ fi Tuubaa bu ñuy wax belaas muy taxawu si waaw na ko def ma doy dikk mu yi wax ne yi moo ko ni dafa kees sax ma dellu siiti mu daal yebal ay ndaw ñu wuti ay gasukaay bu ñuy wax bu ñu xaal lañ yebal mu wuti gasukaay doj yi naka ma demal ci Tuubaa fekk waa indi na ko ñu ma jël ko saxal kay dem ànd ak yi ngeen tàmbali liggéey ba nag wut sa waa kër loolu ñu mën a ànd ak ngeen dem daa ñu topp kilifa yi nag nekk ku mën kenn ku mën ñaar ku mën ñett ñu def mbooloo fekk si la fa ma wut fii fi ñu liggéey fanweer ànd ak ñoom wax ma ñu ndaw dem fa doj yooyee tàmbali ko ba am juróom benn fan yow ndaw ci sëñ ba ne ko maa ngi ci barab boobee mu woo ma dikk moom sëñ Tuubaa ci boppam mais man danga ma daa wax ne ma damaa bëgg liggéeyal léegi nag liggéey baa ngoo gi liggéey la boo xam ne duunu ma ci dara yéen tamit duunu leen ci dara yàlla yéen tamit ñoo ko moom liggéey la boo xam ne dañ ko liggéey moom sotti ci leet
kenn dara mu ko fonk moom kay sotti na yow nag li ma la ci digal mooy dëgg ma daa bind yi bataax li ma nee nag maa bëgg a liggéeyal après dama ko wax sa lamiñ mu ngi noonu yoon waa nga yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegale ci yoon ngir boo xam ne amul pakk amul dégg amul pax na nga ko waxoo ci def rek waaye liggéey boobu boo demee def loo mën ak loo mën ku dikk na sakku dem na la ci ba dara mënu ko ci àgg dañu jëkk boobu maa ko jëkk dindi ci foofee maa ci teg bii te bu mujj waaw alhamdulilah rabbil alamin waaw yooyu yi nga xam ne mooy kër yi nga wax dëkk yi nga wax nag yëpp yëpp ñu ngi liggéey ci la ko tibbee ci la bay ko dem wut ko fa ngir nit ñi rek doole la ma waxoon yooyu dëkk nag bëggoon nañu xam yan la yooya àll yi nga toj yooya fi ñuy wax mbooba ci la bokk mbooba waaw ak ñu wax mbépp ak ñu wax Tuubaa Medina ak àll yi gii ak tool bi léegi bii nag nga xam ne mooy bu mag bi bu mag boobu moom nan la tudd moom Touba Bogo la tudd Touba Bogo waaw kon nag yaakaar naa ni li nga xam ni mooy santaane bi jëkkoon mat na muy liggéeyu jumaa ji sënkam ndax yaakaar naa ni tey ku taxaw Touba gis jumaa ji da nga xam ni na ko borom bëggee woon yaakaar naa ni egg na ni ñaareel bi